ñetteelu buntu bi mu ngi ko indi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami mu ne zalamtu ñaawal naa ci bàyyi bi ma bàyyi tooñ naa ci bàyyi bi ma bàyyi sunnata man sunnawu ka nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahya zalama taxaw na guddi yi di ko dundal di ca jaamu yàlla ilaa an ishtakat ba mu tawat qadamaahu ñaari ndëggoom yi addurra lor min warami ngir néewi koo xam ne dafay taxaw guddi di naafila ba tànk yi néewi nee na kooku sonnee noonu ci sunna nee na man tooñ naa bàyyi bi ma bàyyi sunnam jëfewuma ko wa shadda moom yonent boobu nga xam ne moo doon naafila noonu wa shadda ci naafila ak ci nattu boppam dem na ba mooy takk min saxabin ci taru xiif ngir taru xiif ahshaahu baljatam baljat mooy butit dem na ba pour def loo xamee ne sax du farata ci moom waaye naafila la dem na ci topp xiif pour mën a yar bakkanam ba pour mu mën a taxaw def ay activité am dafa daan yeew biiram yeew butit yi ngir mu mën a taxaw moo tax mu ne watawaa lem na taxtal xijaarati suufu doj yi kashxan legg mooy kash mooy li nekk diggante ndiggu nit ki ak ay faaram donc mooy fi biir bi nekk rek mu jël ay xeer yeew ko ci biir bi ba mu dëgër mu nekk mutrafal adami muy aji nooy ji der mutrafal adami muy aji nooy ji der lu mu nama fi moo dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan lem biiram bu tedd boobu ngir xiif bu metti yeewu ko ngir mu mën a taxawee activité ànd ak nooyaayu deru yaramam yépp mais teewul dafa daan taf ay xeer yeew war te kat mënoon na ko ca bañ a fekk mu nekk lu tax mu ne ndax waraawadathu jibaalu shumm min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamal nee na waraawadathu gaaral na ko boppam maanaam sàkku na ko rek aljibaalu montagne ya ashummu yade aji kawe yu màgg yooyu min zahabin ci bëgg a nekk wurus an nafsihi ci boppam waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko moo tax mu ne fa araha mu daldi ko dumóoyu ayyama shamami bu mucc dumóoyu mu daldi ko dumóoyu ngir daraja bu yëkkatiku bu kawe ba nga xamee ne am na ko ak teddange bakkan ba nga xam ne moo nekk ci moom tam ne fa araha mu daldi ko dëddu ayyama shamami muy gan jam màggu daraja boo xamee ne yëkkatiku la ak bakkan bu tedd wa akkadat feddali na zuhdahu dëddoom fiiha ci moom daruratuhu
ndax inna darurata naka soxlakat laa taadu du jéggi ala al isami ci sàmm nit ki ci mu nekk ku dul moy nee na doontele nekk na maasum du mooy yàlla waaye teewul day am soxla waaye nee na dëddoom àdduna la koy gën a feddali moo di am na soxla parce que nit la comme ñépp waaye soxlaam yooyu du tax mu def lu ñu naan accam moo tax montagne yooyu koy feeñu naan ko ñaanal yàlla ma doon wurus nee na yooyu gis na ne du ñoo ko mën a fajal soxla wa kayfa tad'u naka ngay mën a woowe ila dunya jëme ci àdduna wa kayfa tad'u naka lay wootee ila dunya jëm ci àdduna daruratu man soxlawu ka nga xam ne lawlaahu budul moom lam taxruji dunya àdduna du génn min al adami ci ñàkk wala am nañu bind lam tuxraji dunya du ñu génne àdduna min al adami ci ñàkk mu ne koo xam ne su dul woon moom àdduna du nekk nee na naka la soxlaam di ñëwee di sàkku ci àdduna pour mu taxawu ko loolu mënul nekk parce que moom moo tax àdduna nekk kon soxlaam du ko tiis àdduna kooku nag mooy Muhammad mooy sayyidul kawnayni mooy sangu àdduna ak alaaxira mooy kawnayni wasaqalayni mooy sangu ñaar ñu diis ñi mooy nit ak jinne wal fariqayni mooy sangu ñaari kuréel yi min urbin laala moom arab la wa min ajami moo xam ku dul arab la moo xam kuy làkk arab yonent bi mooy sa sang moo xam ku làkk leneen lu dul arab yonent bi mooy sa sang bokku nabiyuna mooy suñu ndaw bi ñu yónni ci ñun al amiru mooy aji digle ji annaahi mooy aji tere lu yàlla tere fala ahadun amul kenn abarra koo xam ne moo gën a dëggu moo gën a matal kóllëre fii xawli laa ci waxu déet minhu ci moom bu fekkee ne moo war a am wala naami du caagin waaw bu fekkee ne moo war a am mooy koo xamee ni amul kenn ku ko gën a dëggu ci bu nee déet fekk déet la kenn gënu ko dëggu ci bu nee waaw fekk waaw la huwa moom alxabibu mooy soppi ba alladi soppe ba nga xam ne turja shafaatuhu des na yaakaar di sàkku ak ram moom li kulli hawlin ñeel bépp tiitaange minal ahwaali ci tiitaange yi muqtaximi mu nekk loo xam ne lu bettee la mooy ki nga xamee ne moom la ñu yaakaar mu taxaw bépp mbir buy tiitle mu ñëw rek ne xëri na cëpp tiital ñépp bett leen yonente bi lañu ca yaakaar moom moomu nag daa ilallaahi woote na jëme ci yàlla fal mustamsikuuna bihi ña jàpp ca moom topp ko déglu ko mustamsikuuna ñu jàpp lañu bi xablin ci buum boo xam ne xayri munfasimi nekkul mukk buum boo xam ne dafay dog waaw ñu jàpp ci li yonent bi wax
téye nañ ci buum boo xamee ne mooy al urwatul wusqa lam fisaama laha du dox mukk kooku du moroomu kenn même yonente yi du seen moroom moo tax mu ne faaqa nabiyiina féete na kaw yonente yépp fii xalqin ci melo bi ko yàlla bindee ci li feeñ kawe na yonente yépp wa fii xuluqin ak ci jikko ak melokaan yu tedd kawe na leen ci walam yu daanuuhu jegewuñu ko pour mën a àgg ci wàccuwaayam boobu fii ilmin ci xam-xam wa fii karamin ak ci teraanga bi nga xamee ne nekk na ci moom ñoom kenn jegewu ca kenn jegewu ko ci wa kulluhum ñoom ñépp kenn ku ne ci ñoom multamisun min rasulillahi multamisun aji jël la min rasulillahi lu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan mu nekk loo xam ne tanxit la min al baxri ci géej gi aw rashfan wala mu nekk lu ñuy muucu min a diyami ci taw waame taw boo xamee ne du amul dënnu du am melax mooy diyam nee na ñoom ñëpp jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne la ñuy jële ca moom mu ngi mel ni loo tànqee ci géej am na ñoo xam ne la ñuy jële ci moom nag dafa mel ni loo xam ne rek da nga koo guux rek ci sa tuñ yi rek la yem kon day wane ne kemtalaayu ni ñu soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñuy taxawa ci li mu digle noonu la ñu amee la ñuy am ci moom waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hakam wa waaqifuuna ladayhi ñi nga xam ne way taxaw lañu ladayhi fa moom inda haddihim ca seen limite ba ñu leen yemale min nuqtati al-ilmi dafa mel ni benn tomb bu ñu leen jox rek ci xam-xamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñooñu nga xamee ne ñoo am lu ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam par rapport ak la ko yàlla jox leen dafa mel ni rek dañuy jël benn tomb rek ci xam-xamam aw min shaklatil xikami wala mu nekk loo xamee ne lu ñu jël la ci loo xamee ne bindkat yi maas nañu ko loolu nga xamee ne moom la ñuy teg masque yooyu nee na dafa mel ni la ñu jël ci xam-xamu yonente bi noonu la toll par rapport ak la des ci moom fa huwa alladi tamma maanahu wa suratuhu summa stafahu habiban bari un nasami fa huwa moom yonente bi alladi mooy ka nga xam ne tamma mat na maanaahu maanaam wa suratuhu ak melokaanam su mastafaahu topp mu daal di ko tànn nag xabiban muy soppe kan moo ko tànn baari un nasami yaani xaaliqul insaan baari un nasami yàlla moom nga xam ne mooy aji bind doomu aadama moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasim nee na munazzahun ku ñu sellal la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an sharikin ci aji bokkaale fi mahasinihi ci yu rafetam amul kenn koo xamee ne
bokkale nga ak moom yu rafetam waaw lu baax lu ne la mu ca am moom rek a ko am lu jekk lu ne la mu ca am rek moo ko ca am waxin bu rafet bu ne na mu koy amee moom rek a ko am amul kenn ku ko jege ci loolu moo tax mu ne fa jawharul xusni cosaanu taar fii ci moom xayru munqasimi nekkul luy xàjjali ko waaw cosaanu taar ci yonente bi séddoo ko ak kenn daama daatu nasara fi nabiyim waxkum bi ma chita madhan fii waxtakimi waaye nag nee na ak lii mu am ni yépp teewul daat bàyyil bu lal mukk maddaathu la nga xam ne mu ngi koy woote di ko propagande an nasaraan yi fi nabiyim ci seen yonent dema dem bi weesale ko cadre nit naan almasihu ibnullah nee na loolu nanga ko sori yonent bi lu mu kawe àggul foofu waxkum na nga àtte fii ci moom waxkum na nga àtte bi ma chita ci lépp lu la neex mat xandi tëgg fii ci moom waxtaki mi te nanga ko xereñe na nga fexe ba lépp loo ci wax ci moom mu tege fa mu war a tege wan sub na nga askanale ila zaatihi ci jëmmam maa chita lu la neex min sharafin ci teddag lu la neex mën nga ko bàkke ci teddagi wan sub na nga askanale ila qadrihi ci dayoom maa chita lu la neex min isami ci màggal ko ndax fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu detti ko ñeel xaddun kem amul fu mu yem fa yuriba bay mën a biral mën a feeñal anhu ci moom naatiqun aji tudd bi famin ci gémmiñ kenn mënu ko wax ak sa làmmiñ law naasabat bu niroo woon bu tolloo woon qadrahu ak kemam ayaatuhu kéemtaanu maanaam ay mu'jizaatam kéemtaanam yi bu fekkoon ne tolloo na ak darajaam idaman ci màggaay ahya kon dana dundal ismuhu turam xiina yud'a ci jamono bu ñu koy woo daari sarramami aji ràpp jig yax bu fekkoon ne kéemtaanam tolloo nag darajaam ci màggaay kon boo ko woowee jublu ci dekkal ku dee ba yi nga xam yu fënax kon dina dekki kon daf lay wane la kon ngëneelam bi mu wax ne kenn xamul lu mu toll kéemtaan yi nga gis àggul ci ngëneelam lam yamtahinna bi ma taayal qulubu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi lam yamtahinna moom day nattuwuñu bi maa ci loo xam ne taaya dana lott al uqulu xel yi bihi ci moom xirsan ngir xër alayna ci ñun falam nartab sikkuñu amuñu sikki sàkk ci li muy indil walam nahimi te gëlëmuñu moom daf ñu jox lu xel mën a nangu wax ak ñun wax joo xamee ni ma des na koo dégg waaye indiluñu loo xamee ni xel bu ko déggee day gëlëm ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahimi nee na aya lottal na alwara mbindeef ya fahmu maanaahu dégg maanaam nit ñi lompoñ nañu ci dégg maanaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa yura deesul gis
fil qurbi ci jege wal bu'di ak sori fihi ci moom ghayru munfahimi lu dul koo xam ni lott na ci mën a discuter ak moom waaw moo xam da nga ko sori moo xam da nga ko jege mais mënoo amee dégg-dégg bu àgg ci moom mu nekk shamsi mu ngi mel ni ki jant boo xam ne tadharu dafay feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët yi min bu'udin ci sori mu nekk saghiratan lu ndaw gis nga jant boobu li mu sori sa bët yi di ko xool mu nekk lu ndaw ci bët yi wa takillu day daal di lottu nag wa takillu day daal di lot ab tarfu gis-gisu bët min amami ci bu ko jegee jant bi pour nga mën koo gis mën koo xool mooy bu la soree waaye bu la jegee doo ko mën a xool nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil hulumi nee na wa kayfa yudriku naka lay mën a xame fi dunya ci àdduna haqiqatahu haqiqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la koy mën a xamee xawmun ay nit ñoo xam ne niyaamun dañu doon nelaw nit ñoo xam ne tasallaw ñoom ñu ngi miise anhu ci moom bil xulumi ci gént miis nañu yonent bi ci gént rek waaye xamuñu dëgg-dëgg mooy moom moo tax mënuñu xam xaqiiqaam fii ci àdduna dañuy xam ne rek am na dayo am na xaqiiqa am na daraja am na ngëneel waaye duñu xam fu ñu ko mën a natte mu ne daal bayit baa ngi noonu fa mablaghul ilmi mu ne dayowu xam-xam fii ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga ne annahu basharun moom daal nit la wa annahu te moom kat xayru xalqillaahi mooy gën ji mbindeefu yàlla yi kullihim ñëpp nee na daal foofu la xam-xam mën a yem ci yonent bi waaye fii la mayam toll fii la mayam toll fii la xaqiiqam toll fii la ngëneelam toll nee na mënoo ci àgg nee na wa kullu aayin bépp kéemtaan boo xam ne ataa dikk na ar rusulu yonent yi alkiraamu ñu tedd ji bihaa ci moom bépp kéemtaan bu ñu indi fa innama tasalat na nga xam ne jokku na min nuurihi tukkee ci leeram bihim ci ñoom nee na maanaam relation bi nga xamee ne moom la ñu am ak moom nee na liaison boobu moo transmettre kéemtaan boobu mu jóge ci moom ñëw ci yonente yi ñu wan ko di nit ñi di ci yéemu fa innahu shamsu fadlin moom yonente bi fa innahu nag moom shamsu fadlin jantu ngëneel la du jant buy lakkee du jant buy yàq ay bët jantu ngëneel la hum ñoom yonente yi kawaakibuha ñooy ay biddéewam ñooy ay biddéewam ñoom ñooñu yuzhirna ñooy feeñal anwaaraha ay leeru jant bi li naa si ñeen nit ñi fi zulami ci lëndamaay xamuloo ne bu guddee doo gis jant bi ay biddéew ngay gis
biddéew yooyu nag mu ngi mel ni lampe yi nga xamee ne dañu koy chargé ci courant boo ko branché ci courant bi bés bu guddi jotee boo ko génnee ci courant bi boo ko taalee mu tàkk leer boobu muy lay leeralal nag du leeru boppam mais daf ko jële ci courant bi kon biddiw bi bu guddee doo gis jant mais leeru biddiw ngay gis mais leeru biddiw boobu mu ngi ko tànqe woon ca bëccëg ba mu ngi ko tànqe woon ci leeru jant bi kon yonent yi bu ñu feeñee ci nit ñi lépp loo xamee ne ñu ngi koy indi dafa mel ni ay leer yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil xusni mushamilin bil bishri muttasim fii nag dafay indi afala tafdil akrim kawteef na nga yéemu ak a yéeme bi xalqi nabiyin ci bindu yonente boo xam ne zaanahu taaral na ko xuluqul jikko mbind moo xamee ne du jëmm ji rek la ñuy naw waaye jëmm ji dafa ñëw rafet ba bari waaye jikko ñëw gën ko taaral bil xusni ci rafetaay mustamilin mu nekk loo xamee ni aji làmboo ji taar la bil bishri ci leeru xar kanam muttasimi mu nekk koo xam ne dafa meloo loolu yaani muttasimin koo xamee ne aji meloo wala bil xusni ci taar mustamilin boo xam ne bu làmboo la bil bishri ci mbégte mooy xar kanam gu leer bu la ko wanee nga xam ne kii bëgg ka zahri fi tarafin wal batri fi sharafin wal bahri fi karamin wa dahri fi himami nee na ka zahri mu ngi mel ni ki fleur fi tarafin ci nëtëxam ci naataangeem wal batri mu mel ni ki weer fi sharafin ci kawe ak mët wal bahri mu mel ni ki géej fi karamin ci tabe ndax boo ñëwee ci géej gi mu jox la woo or mu jox la xorom jox la jën wa dahri mu mel ni ki jamono fii himami ci dogu ak itte yooyu yëpp mu nekk ay qualité ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami nee na ka annahu dafa mel ni ki moom wax wa te fekk moom fardun aji wéet la kenn la fi jalalatihi ci màggaayam ci weegeelam ci respectam fi askarin ci biir armée boo xamee ne ca la nekk xiina talqahu boo dajeek moom wa fi xachami ak bu nekkee ci liggéey maanaam wa fi xachami ak bu fekkee dafa nekk ci mbooloo wu ñoo xamee ne ay liggéeykat lañu waaw bu nekkee ca taxawaay armée nee na kenn lay doon bu ñëwee ci mbooloo ñi nga xamee ne ay liggéeykat lañu kenn la cay doon ka annama lu'lu almaknunu fi sadafin fi maadinay mantiqin minhu wa muktasami nee na ka annama lu'lu dafa mel ni ki peru wurus almaknunu ba de bu ñu denc fi sadafin ci buwaatam min maadinay mantiqin nee na mu ngi mel ni dafa tukkee ci cosaanu waxam minhu bàyyi ko ci moom bu muktasimi ak bu muuñee
nee na bu waxee bëñ ya feeñ neen day mel ni urus bu ñu denc ci boitam nga ubbi ko gis na muy leere bu muuñee itam nee na loolu nga koy gis laa tiiba yaadilu turban dammahu jasadan laa tiiba yaadilu turban dammahu jasadan tuuba li muntashiqin minhu wa multahimi nee na laa tiiba amul gëtt boo xam ne yaadilu xeeñaay mën a tolloo turban suuf soo xam ne dammahu tàpp na ko ëmb na ko jasadan ci jëmm tuuba ak texe li muntashiqin yàlla ñeel koo xamee ne aji xeeñtu la minu ci moom wa multasimi ak koo xamee ne dafay fóon suuf soosu nga xamee ne fa la nekk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu mooy ñetteelu bunt bi mu war a ñëw nag ci bunt bu ñeenteel bi ci mawliduhu wax ci gane sa àdduna sallallahu alayhi wa sallam